حرام سيق أمت تجان يوم ترى القطب سمان أبا بكر بتخ منان يا قدن الناري بتم جارا مسيق أحمد تجان يوم ترى القطب سمان أبا بكر بتخ منان يا قدن الناري بتم جارا مسيق أحمد تجان على انجاس برواد اللوسي dama dem gam ni soxna ma tidiane kala ene ma man ca man len tour wa delusi bu ngeen ko jox rek moma ke ay say ndem ki ay say ndem mom lañ ko tuddi jara ma sef amat tidiane xamna tay nak gañu dinañu yaram mu tang la fi ni de yawmi teral qutb saman أبا بكر بتخ منان يا كوغن الناري بتم تب غمباي بام غرم مخي لو تياب دندم لان لپ لو دخل كرم تيدل ني ام غا سان سانام خيرنده يمو دي وا دكار ak bal yi ba ñoon siyaar ngeen boo sasaal ba di ko xaar góor gi tawak aw yaramam xel yi gëlëm ku nekk naa ku nuy dëgal tey dégg naa góor gi du mën ñëw soppe naa xol yépp am na tey ngëlëm keroog la woo Ahmed Tidiane naan ko wàccal maa ngi fii di ñaan waxtaan la ñoom la ma daan waxtaan ci yàlla ak ndigalam Cheikh ñëw nuyoo ñoom xaatiba ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam keroog yéen a ngi toog bu làkke ba ca kanam ni ahlan wa sahlan مرحبا وراها ناقة ورحلة شيخ نيو نيو نيوم كاتبا اهلا وسهلا مرحبا خطبا بدلو خطبا يتو دي دلو اي وخام شيخ جانغ فوكي ديسكورم مباي سين دي دلو تي جرم شيخ دي كباك تي جيكوم جارام شيخ يا باريس mbaytiim na ñëpp xam-xamam mbaytiim na ñëpp ci sabeem nga doon biral caaw nitam dëggal nga leen ba ñëpp naa su góor gi feexeey xanaa day bàyyi maftuum mi xanaa mu nuy dëggal ci xam-xamam mu xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seet ci saxel ci ab siyaasaam nga doxal tanaa la yaa di wéttalam ba tax na seex meelu mu def ndigal la kee kenn du ko fif ñun ñëpp xam ni daan jëf ci Babacar ci ab dundam seedeel ni foo xool lanu xool jëm nga sa bàyyi nooyal saxal ci biir njabootam gi feral rangoo yi soppeem ci demam seetal keroog ba may xëyee fekk ci rasool ak mawdu si ñun ñëpp noo sa ngeen di jooy ngir di mettit lu ak demam billaahi suufiir na ku baax kii jikkoom yi gor yépp la neex mboolem ni ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam bisub keroog yaanu dëfël si ngaari yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfël ba daj xolam am ca ngërëm yaa ngi defit la mbay waxoon te ngërëm loole kat sunu bàyyi bee toog tey moom la wéyal
شيخ الحاج عبد سيد مصطفى نغرم للويل محمد المنصور نغرم للويل سيد نور التال نانو نياي ساغوب كيرغي يانوي ديفانر ياي كورو تاريخا بي ياي بروتوكول بي كون نك سيدن ني فو خول لا نو خول گم nga sa bay noyal saxol ca bir njabotam je feral rango ñu sopem ci demam bisuk cerok yaanu defal singari yaay borom ndigal ci seydi mbay daan ko jëfël badaj xolam am ci ngeerum yaangi defet la mbay waxoon ndax mo la wo nga ñew mu naan del dox ci rew mi sekh tijan tay wax lu wañi seen ngeelum mu naan bamuy tol nak yow dem na fu nek ngir taxaw ci diine jeeg lepp lu xew ci walu malik ci dundam lolo waral say conférence ak gam yi ngir ngay défense diine ji tay dundal science bambay xalaton ci mkelam yonen balef nay conférence fu gaña am garam place rasul taxaw na fa défense diine ji wax fa titeeram roy nga rasul dundal sunnam sonn ci diine jek ñoñam sonn ci rew me ki nitam asgor da fay soppi dekkam roy nga sahabata rasul gaña taxaw gëna rasul di xex ba jël sunna rasul tas ko ci dul mbé ci goxam motax ar nga mbay bam la ko tabaxuma kala bayel na kar mbay setilen ko ar nga mbay bam la ko tabaxuma kala bayel na kar mbay setilen ko cheikh du tit ba jog daw mañu cheikh du tit ba jog daw cheikh du mer baté cheikh du tit ba jog daw saxa do mer baté cheikh du tit ba jog daw saxa do mer baté cheikh du tit ba jog daw saxa do mer baté cheikh du tit ba jog daw saxa do mer baté cheikh tidiam du yox yoxé sen len ko ar nga mbay bam la ko tabakha jumaa ko bala bayel na kar mbay cheikh len